alhamdulillahi alkarim. salaamaaleykum mbokku Jolof dal jàmm gars yi ñu ngi leen di dalal seen canal Citizen 221 TV comme ni ñu koy faral di defee bu ngeen xoolee daaw defal nañ ko partout à travers l'Espagne xam ngeen ni safar bu jotee rek mooy mbégte bi ku dégg safar rek xam ne ñu ngi waaj li nga xamante ni mooy bésu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ku wax Cheikh Ahmadou Bamba rek wax yoonu mouridisme mooy le fondateur le père fondateur tarixa bi nga xamante ni mooy mouridisme kon safar jot na gars yi chaque année nu ñu koy defee nee naa leen fu waay nekk rek dinaa ko fa fekk ñu dégtal leen li nga xamante ni moom la suñu mbokk Modou yi suñu mbokk Fatou yi di dundee li nga xamante ni mooy safar nee naa waa Sénégal safar du Sénégal rek partout à travers le monde ba ci tubaab yi ba ci nasaraan yi dañuy célébrer li nga xamante ni mooy safar tàmbali nañ ko boobu ba léegi tey ñu ngi ci benn bërëb dama leen wax nag ban bërëb la waaye jàpp leen ni rek ñu ngi Touba Espagne benn bërëb ci biir Espagne ñu ñëw doxantu xool Modou yi seen i bërëb liggéeykaay Fatou seen i bërëb liggéeykaay nan la ñuy dundee safar wi nan lañ koy yëkkati bi nga xamante ni am nañ ko ci li nga xamante ni mooy safar du waajalu bésu ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul comme ni nga ko waxee léegi damay jël ki nga xamante ni mooy sama yaay booy ndeysaan ñu koy wax soxna Khady mu nekk suñu yaay ndeysaan uuf ñun ñëpp ndeysaan boo toogee ak soxna Khady doo xàmmee kan mooy soxna Khady ndax ñëpp la uuf ñëpp la ndayale ñëpp la yemale soxna Khady ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay siyaar soxna Khady depuis parce que démb su ma juumul la safar bi tàmbale tey ñu ngi fii ci benn bërëb man mun naa ne Touba Espagne sax ñu nekk fekk Modou Fatou yi mbokk Sénégal yi nekk fii ci biir réew nan ngeen di dundee safar fu nekk rek moom la ñuy dund moom la ñuy yëg mooy gis nga xam ne ci la waxoon nañ ko sant rek ñun dañoo commencé sant di xaar ba le 18 safar nga àggale ko bokk soxna yeeg bokk taal bi ñëpp yaa génnaat fii lan ngay yóbbante waa Sénégal yi nga xamante ni nañ la seetaan ci kanam tuuti di wax ne waa Sénégal yi ñu fii ci Espagne di wax ne loolu bu ko defee war na waaye loolu def loolu wóor na la ñu ñëw nii daanaka dañu ko ñëw ci daan ci doole waaye waaye bu ñëwee suñu jaam suñu ñëpp rek dañ koy fas yéene ànd ak ñoom def ko ñu ko ànd ko ak suñu nit ku baax yaay faal ñëpp rek ku ñu tumbal kooku moo nekkoon soxna Khady ndeysaan mu nekk suñu yaay man yaay booy laa koy wax ndax moom turandoo mère bi la ndeysaan moo tax man maa ko gën a sonal ci bërëbu liggéeykaay kon gars yi te ñu jug rek ba léegi nee naa leen ñu ngi fi nga xamante ni mooy Touba Espagne di nekk ci li nga xamante ni mooy safar nee naa la ku wax safar rek ñëw sa xel dafay dem ci li nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul le père fondateur du mouridisme ñu koy célébrer partout à travers le monde dañuy ñëw ci sama jëwriñ ndeysaan sama xarit sama doomu ndey dig na ma jabar daaw ba ren nag boobu léegi gisaguma ko mais xam naa ne après nañu wax ci loolu jëwriñ ñu ngi siyaar gannaaw bu ñu joxee kàddu gi ki nga xamante ni mooy suñu yaay soxna Khady yow defe naa miin nga canal bi lan ngay dénk mbokku taalibe bi ak nan ngeen di dundee safar bi fii ci Espagne. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah man la seen ndongo seen taalibe Baye Fall Ndiaye ñoo leen di siyaar na bu baax di am ci mbégte lool ndax waa yàgg nañ koo def yàgg nañ koo feete man dama leen sant di leen gërëm wax dëgg yàlla ndax ñoom ñi ngi ci waaru yi ñi ngi ci liggéeyal sëñ bi maanaam ñoom ñi ngi ci lépp ci social bi lépp daal ñoom ñi ngi ci maanaam daal bàyyiwuñ dara non bàyyiwuñ dara lépp daal ñi ngi ci biir foo leen wooyee laaj leen liñ mën ak liñ mënul lépp dañ ciy taxaw kon donc ñu leen di defal di sant sëñ Touba saa su ne di leen ñaanal salaatu dara ni ci barke maam Cheikh Ibrahima amiin waaw yow nag un bon exemple. oui ñu ngi seen ginnaaw parce que maa ngi lay suivre. ñu ngi seen ginnaaw maa ngi lay suivre bu baax. ñu ngi seen ginnaaw yàlla na sa jàmm yàgg. amiin sàmm la aar bi nga nekk daal. yàlla nga si day ndimbalu sëñ bi. amiin am na importance. amiin waay ñu bokk maa ngi lay suivre nag. amiin waay sama waay kon ñu jox dig daje xam naa bésu màggal incha allah dañu mbëkkante incha allah bu soobee borom gis ngeen gars yi ba léegi ñu ngi fii Touba Espagne comme ni ñu koy defee saa su ne mbokk nag bu leen fàtte yéen a ngi suivre canal bii di Citizen 221 TV boo demee TikTok Citizen 221 TV YouTube Citizen 221 TV ñu ngi Twitter ñu ngi leen di waajal yeneen surprise lu ndaw la rek extrait bu ñu leen indil fii ci Touba ñi nga xamante ni loolu la ñuy dundee li nga xamante ni mooy safar wi fii ci Espagne. waaw gis ngeen sama gars yi ñu ngi nii ci bésu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nee naa leen
Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul liggéey na loo xamante ni boo ko fesulul sax mooy fesal boppam nasaraan si bépp xeet boo gis rek ñu ngi ci li nga xamante ni mooy Bamba Day di waajal safar. Comment estás, papá? Bien, muy bien, celebrando el día de Bamba. Comiendo rico. Okay. Está buenísimo acá con todos los amigos. Y Nos vemos todos los días trabajando. ¿Cómo ves mi gente? ¿Cómo se comportan con ustedes aquí en el trabajo, en el medio ambiente? ¿Cómo se Bien, comportan? buenos compañeros, amables, comparten todas las fiestas. Nos sentimos todos familia. Aquí celebramos el día de Bamba. Bamba. Jërëjëf Chegachov. Bamba. Bamba. Jërëjëf Chegachov. Bamba. Bamba. Gars yi gis ngeen na lii mooy li nga xamante ni mooy safar bi ñu koy dundee ci ak yeneen xeet yi nga xamante ni ñoom it ñu ngi fi ñëw fii di Touba ñoom it nekk fi di bay seen waaw dëgg yàlla ñu nekk ak ñoom en convivialité di dund ak ñoom dund boo xamante ni macha allah dafa rafet tarkal la kon boog gars yi ñu ngi jox dig daje ba suba rek nii lañ leen koy toppalee benn par benn ngoon dinañ dem ci yeneen bërëb yi nga xamante ni ñu ngi ci Espagne rawatina gox bi nga xamante ni ñun fii la ñu féetuwoo muy Iliyes Baleares bi nañu def déplacement xool ñeneen ñi itamit seen côté nan la ñuy dundee li nga xamante ni mooy bésub safar bi bés bi nga xamante ni moom mooy waajal wala boog moom la ñuy dëkkmal jëm fi nga xamante ni mooy màggal Touba bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Respect à vous les amis, one love, je vous donne rendez-vous à tout à l'heure.